yow mi tudda tey bëccëg yépp bu ci nekk ak ay mbootam ya mu yor ak i dabaam ak i goppam ak semmeñam ya mu yor sikki sàkka wunu ni mboot yépp la Bamba yor yu bis yi ak yu waxtu yi ak yoor yoor yi yépp la yor romb Xaadimu Rasuul tey wut dara ëpp na def bu dee lu baax da ca gi jëla magasin yépp moo ko yor yor yoru jeewal ba mu duma seytaane booba ba tey fu lu baax ne moo ko fa bàyyi caabi bunti moo ko yor woona ko ci Bamba fépp te wuyu na ma ci bu wér ma ci yaakaar ngërëmam ma gaañi lii dafa bir mënatuma jekki naan yàlla noppi na ci lépp faste samay loxo loolu day taxa amee bor mënatuma jekki naan yàlla noppi na ci lépp faste samay loxo loolu kat day taxa amee bor est-ce que hakaza maa gërëm ko tedd ki nii mu feese sama xol moom la neex ndax duma gor loolu leer na malaaka yi teyit leer na yonent teyit leer na jinne yi Ahmadu Mbàkke moo di gor oma lu may wut feneen fudul ci moom doy na ma ku am sa yëf jariñoo ko maa ngi ci yëfi sama mbër stunya samay tagg Bamba loolu may cuquta manaan keex maare di reet xam ni Bamba moo ko jar stunya samay tagg Bamba loolu moo may cuqutaana sunya samay tagg Bamba dafa may cuqutaan manaan keex maare di reet te xam ni Bamba moo ko jar noonu laa yendoo ka fanaane di bég ci moom di kër-këri bind xam na li ma ko jaay dafa jar yóbbu na ma Makka ay yoon yóbbu na ma Makka ay yoon ma ziyaare ji xaritam tawaaf daw Safa ak Marwa la mu jaay Yàlla dafa jar nangu nañ ni kenn la mel ni moom mënta am jërëjëfe Xaadimu Rasuul la nit ñi bëgg moo ko yor nangu nañ ni kenn la mel ni moom mënta am jërëjëfe Xaadimu Rasuul la nit ñi bëgg moo ko yor.